bu ñu lii xam nga ñun daaw dañu doon désordre ren ñun ñooy désordre kon xam ma ne ko tasar tey moom ñaan naa leen ko rek tey tasar tey moom ñaan naa leen ko rek tey bu ma kenn baare demal tëri oggi dobbiamo festeggiare oggi dobbiamo passare la notte bianca oggi amul nelaw yéen li ma leen di ñaan mooy ci suufu commentaire yi laalal leen ma fa tasar non yàlla rek ay buur barki Serigne Touba Mbacke réew mën na dem sans député wala maa ngi ciy ñëw beneen bi ci topp mooy Macky ñun namm nañ la te am na loo xam ne nag président wax na ko lu ngeen bàyyiwul xel ndax nee na képp koo xam ne laale woon nga ci góota gi nga xam ne xewoon na fi non ñun ñu ngi doog a am président barki Serigne Touba Mbacke yal na yàlla lafal ko jàpp tasar Abdou Mbow namm nañ la tasar beneen bi ci topp mooy Cheikh Yérim yow son Viviane bu bees bi defe naa foog ñu laalal la ko ndax yow ñun tasaguñu lii xam nga ñun daaw dañu doon désordre ren ñun ñooy désordre kon xam